di leen nuyu di leen siyaate di leen balu ak di leen jottali ay kàddu ak ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amine Bara ngir lu jëm ci tawat ji nga xam ni moom la ñuy wax balaa te ñëpp tiit ko te lañ cay tiit rek mooy faatu muy xam la ni Cheikh Mouhamadul Amine Bara ibnu Khadimu Rasoul kenn ku nekk xam na li ko suñ borom mayoon ba 1918 lii ñuy wax grippe espagnole bi mu xewee te doon faagaagal nit ñi Cheikh Mouhamadul Amine Bara ibnu Khadimu Rasoul am na lu mu bindoon wax ni képp ku ko xool doo ca faatu doo faatu ca at moomee Cheikh Mouhamadul Moustapha nag wax ni bëgg a xamal ñëpp ni leen suñu boroom loolu mu may Cheikh Mouhamadul Amine Bara jógu fi lépp a ngi fi moo tax mu joxe ndigal lii ni naa ko jot li mboolem àddina bi yépp xam ni képp ku ko xool dara du la ci jot te doo ci faatu ci at mi yépp moo nekk nii bismillahi rahmaani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim ya rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika ma'an li yashfa'u ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man taala lam yakun kufan ahad allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim ya rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika ma'an li yashfa'u ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man taala lam yakun kufan ahad allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim lii la Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Mouhamadul Amine Bara ibnu Khadimu Rasoul jox ma ndigal ni ma naa ko jotali mboolem jullit yépp xam ni ku ko xool doo ci faatu ndax Cheikh Mouhamadul Amine Bara 1918 bi lii amee moom la bindoon wax ko jullit yi te booba ku tedd kaa ngi fi Cheikh Moustapha wax na ni dara jógu fi lépp a ngi fi moo tax mu baaxee ko mbokki jullit yépp kon nag na ko ñëpp xool képp ku ko xool daal doo faatu ci at mi bi isnillahi subhanahu wa taala jërë ngeen jëf